أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم barke Borom Tuubaa mbokk yi nu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñëpp di ñaanal bu baax Sëriñ Mouhamadou Muntaxa yal na ko suñ borom dool lay yàggal te dolli ko wér mook mbooleem njabootu Cheikhuna Ahmadou Khadim gi yëpp moo xam njabootu deret gi la moo xam njabootu xol gi la te nag ñu amoon yéene rek xanaa indi ay kàddu yu seere wala boog ñu mën a wax ay kàddu yu jàngat ci dunduk sunu jàmbaar ji di Cheikh Abdoul Ahad di jàmbaari Cheikhul Khadim ji nga xamante se ni keroog bi mu feeñee jamono wax nañ ni Cheikhuna Ahmadou Khadim dafa wax ni gannaaw ba mu joxee turam wax ni Abdoul Ahad la ko tuddee ni am na ci moom yaakaar keroog ba mu feeñee jamono ak léegi buñ ko doon natt ci at bii nga xamante ne moom lañuy wax miladiya ndax mu ngi gën a jamono 1914 ci njaareem boobaak léegi buñ ko doon natt ci tey 2025 ñu nekk tey ji 21 avril dëppook ñaar fukki fan ak ñaari kori nga xam ne bés ni ëllëg ak jàmm incha allah rabbul alamin mooy doon bis biñ koy fàttaliku te di ko ñaanal nit ñi miinee ko màggaluk Cheikh Abdoul Ahad buñ ko nattee boobaak léegi day def téeméeri at ak fukk ak benn keroog ba mu gënee jamono 1914 ak tey yàlla mayoon ko dund gu gudd waaye dund gu barkeel waaye keroog itam bi mu ñibbisee ci barab bi mu tëdd ci daaray kaamil ak tey di 1988 wala 89 buñ ko dee xayma ak tey jii day toll ci fanweeri at ak juróom benn ñu ngi ñaan nag yàlla na yàlla dolli ay ngërëm ak ay maqaama ak i daraja ci moom yàlla na ko suñ boroom wuutu ci njabootam waaye yàlla na suñ boroom wuutu ko itam ci mbooleem taalibe yi mbooleem naal ak mébét yim fi bàyyi yàlla na ko suñ boroom yeggalil te li ci ëpp sax suñ boroom yeggali na ko di ñaanal bu baax taawam bi ci bopp njaboot gi Sëriñ Sidi yàlla na ko suñ boroom doole yàggal te dooli ko dund te dooli ko wér muy mel ni Cheikh Abdoul Ahad buñ ci dee bëgg indi wala ñu bëgg cee feeñal sunu yéene day mel ni duñu ko jëmee nag ci jaar-jaari Cheikh Abdoul Ahad wala dëgg-dëgg dunduk Cheikh Abdoul Ahad waaye dañ koy bëgg indee ci weneen anam ngir maanaam lan mën a jàngee ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad ak lan lañ mën a jàngatee ci jëfi Cheikh Abdoul Ahad ak luñ ci mën a seetantal nun ñëpp ñu bokk ko jariñoo ndax yàlla dugal ñu ci biirub liggéeyam waaye suñ borom mosal ñu ci barkeem ñu ngi ñaan nag suñ borom mu téyel ñu xel mi sàmmal ñu ko ba ñu mën cee indi kàddu yoo xamante se ni danañu jariñ àdduna ak àllaaxira ci barkeb Cheikhuna Ahmadou Khadim Cheikh Abdoul Ahad comme noonu nu ko waxee ba mu gënee jamono ci ñaari waajur yu tedd yu ñëpp xam muy Cheikhuna Ahmadou Khadim ak soxna Mariam Jaxate yàlla na suñ borom dolli ay tedd nga ci ñoom ak i xéewal ak i maqaam ak i daraja moom day yàlla dogal na Tuubaa gii day képp koo xamante si yaa ngi fiy dund ci jamono bii ñu wax la tuuti ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad buñ la bàyyee rek ak sam xel ak say gët foo xool gis ko fa foo làmb daj fa liggéeyu Cheikh Abdoul Ahad ndax li may njëkk a indi ci xaj na lu ma jàpp ne lu mat a jàngat la ci dunduk Sëriñ Abdoul Ahad gannaaw seere yi ko ñu bari seereer nun ñi nekkaay ndaw ñu dégg ko ci biiri kàddoom mooy ñàkk caaxaan mooy ku dëggu ku boolewul yàlla ak dara
waaye boolewul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dara waaye liggéeyub sëriñ Tuubaa bi itam yemalewu ko woon ak dara Tuubaa gi itam yemali ko woon ak dara waaye taalibi sëriñ Tuubaa itam mën nañ ni yemalewu ko woon itam ak dara ndax kat bu ñu xoolee Tuubaa gi nga xamante ni yàlla dogal na sëriñ baa ngi ko sanc 1888 ba bi nga xamante ne sëriñ Abdul Ahad tooge na toogaayu Cheikhuna Ahmadul Xadim bi Tuubaa dox na ay jéego yu bari waaye bi Cheikh Abdul Ahad egsee jéego ya dafa mel ni gën naa bar te loolu nag lu ñu mën a sante yàlla la ndax kat dama jàpp ne li tax ñu dollee war a sant yàlla ci jéego yi nga xamante ne Cheikh Abdul Ahad doxee na ko ci dëkk bi xaj na poñ bi ma ciy njëkkee rek mooy diggante Cheikh Abdul Ahad ak xaj na tere yi nga xamante ne nii ngir sàmm wormay Tuubaa ak tere yooyu li mu jural dëkk bi ci njariñ te nit ñi dafa mel ni ñu dese koo bàyyi xel ak xaj na jamono yi nga xamante ne mu ngi dagg armeel yi di Baqiya dafa mel ni xeli nit ñi néewoon na lool ngir ñu mën a jàpp dëgg-dëgg jubluwaay bi waaye boo xoolee itam yokk bi mu def ci jumaay Tuubaa da ngay gis ni tey jii dëgg-dëgg ñun xam nañ dëgg-dëgg ni Sëriñ Abdul Ahad fi mu ab gisam romboon na nun ni ñuy gisee ndax ku xool xam na ni jumaa ji boo fi duggee xam ni rëy na lool yokk bi mënu fi woon a ñàkk waaye dafa mel ni yokk bi ku ko yokkaatoon tayit du tax sax mu doy mbooloo mi nga xamante ni ñu ngi fiy julli ji àjjuma bu jot ba gis ngeen ci jamono yi Sëriñ Mouhamadou Amine Baara mujjoon nañoo sax yokk ay parasol ngir nit ñi man di am ak ker ndax ku ne xam na ni Tuubaa dafa tàng te moo ne boo dee xool da nga naan jamono bi Cheikh Abdul Ahad di def loolu mën nañ ni sax mbooloo mu daan fees yokk beeg jumaa ji mën naa am daaw fi jullee jumaa nga xool tey ji worma yi nga xamante ne moom la ñu wax wormay Tuubaa Sëriñ Abdul Ahad liggéey ci liggéey bu rëy boo xamante ni kuy nit ku ne te xam fi jamono toll te xam bangi jamono yi ak werangi kuy jamono yi ni jamono werangi ko ba fekk si ko ci tereem yooyu loola nag ci lañ bëgg dikk tuuti rek indi ci xaj na ay settantal ak i jàngat muy li ci jiitu Cheikh Abdul Ahad bi mi joxe tereem yooyu en 1981 su ma juumul nga xam ni booba yàlla dogal na gaaraas bu Tuubaa wala gaaraasu Dakar mu ngi nekkoon ci sowub jumaa ji nga xam ne fi ñuy wax Petit Palais sëse kër Sëñ Tuubaa gi foofu moo nekkoon garage bi te garage bu njëkk bi nga xamante ni fi la kaaru Sotra gi daan gaare jamonoy màggal mu ngi nekkoon fi sa kër Sëñ Abdul Ahad gi nekk rek boobu Sëñ Abdul Ahad sañcagu ko ci samay gëstu waaye xaj na sëriñ bi moom ci xekk maam wala itam ci matatik doomi aadama yi booba li ñuy wax póon mi mu ngi ne fi xas sàngara si mu ngi ne fi xas ricles mu ngi ne fi xas camélia gauloise ak yeneen yoo xamante ne yu ñu mënta lim la booba nee na fi xas ndax xaj na jàppoon nañ ne rek dëkk bi moom dëkk la comme dëkk yépp waaye sëriñ bee fi ne te sëriñ baa ngi ci jumaa ji ba taxoon nit da daan génn ci sowu jumaa ji nekk ca la ko soob ba waxtu julli jot mu jàpp gàllaxndiku rek daal di dugg ci biir jumaa ji loola bokk na ci li sababoon sëriñ Abdul Ahad daal di dogu ni lii kat ak yu mel ni moom dama koy jëlee ci dëkku sëriñ Tuubaa bi ak lu mu mën a jar rek naa ko def ba mujjoon mu jaraloon ko mu yeggoon ci ni sama bakkan laa ci gar loolu nag liñ ciy déggee mooy fi mu tegoon wormay Tuubaa te loola kat dëgg la ba mu koy digle ngir wormal dëkk bi la waaye ngir bëggoon ñim jamonontel mucc itam ndax kat bépp waxtu wu sun borom fonk ak bépp bis bu sun borom fonk ak gépp guddi gu sun borom fonk ak bépp jamono bu sun borom fonk
ba ci weer yi sunu borom sette ci fukki weer ak ñaari muy ñeenti weer yooyu nga xam ne da ko wormal benn bu nekk ci jamono yooyu luñ la daan tere ci lu dul jamono boobu boo ko defee ci jamono boobu mën nañu dañuy ful bàkkaar bi comme ni nga xamante ni boo ci defee lu baax niñ koy fulee mu ngi mel ni weeru koor bëccëgu weeru koor li mi tedd ci jaam bi wéyee ndigalul boromam ki ci mooy ndigalul boromam nu tedd nga jamel ci yiw rek bàkkaar wa dana ko ngandee ci mooy loolu nag ndimbal la woon ci nit ñi waaye xaj na sunuy waajur yi jamonoonte woon ak moom tolloon ci mën nañ baalix wala boog tolloon ci samp kër wala ñenn ñi tolloon ci njaboot lépp ci ñoom mën na am dégguwun ko noonu waaye tey jii jamono dëggal na ko fi may njëkkee mooy ci misaal ci sàngara si dem nañ ba ñi nga xamante si ñoom ñooy liggéey sàngara ñoo waxal seen bopp ni sàngara ndekete lu bari lor la joo xamante si la suñ borom waxoon saxaaba yi ni leen day mën naa mu am njariñ waaye lor gi ëpp njariñ mujj nag mu ne mooy ummul xabaay si na ngeen ko bàyyi saxaaba yi bàyyi ko ndax bi lislaam di door a ñëw sunu borom mayoon na saxaaba yi cib diir ñu daan jëfandikoo sàngara waaye ku ne xam na fi sunu borom jaar ak saxaaba yi ba mujj ni leen sàngara kat mooy ndey ji ñaawteef ndax gannaaw dalay tàggale ak sa sago te nit lépp lu koy tàggale xelam mën na koo dugal ci musiba bu ne ndax gis nañ ci fi iblis jaar ak Birsiis ak noona mu def ak moom ba mujj naan loo ko am njoll ba fa mujjee te jamono booba nit ñi amoon nañ jafe-jafe dégg loolu waaye dem nañ ba yegg ci ñi doon defar sàngara ñoom mujj ni ndeke sàngara am na yi lor beneen bi ci topp mooy li ñuy wax am tox dem nañ ba àdduna bi ñu demee ba xam-xam ubbeeku li ñuy wax science gën a am doole dem nañ ba docteur yi gis ni ndeke lépp lu jëm ci wàllu jëfandikoo am tox ndekete kat lor ji nga xamante ne mu ngi koy def ci nit ki ndekete lor jooju kat jar na tere ko ba léegi ci ñoom ñi koy defar boo demee ci seen dëkk yi stade football kenn du fa tox boo demee ci seen dëkk yi restaurant kenn du fa tox hôpital kenn du fa tox fépp foo xam ni mbooloo ñoo fay daje kenn du fa tox te bi ko Serigne Abdou Lahad di tere ci dëkk Serigne Touba bi loola kat doonoon na loo xamante ni lu ñu jàppoon ni mënta ne la waaye tey jii boo xoolee Touba gii gone yi fi juddoo ba am ñeent fukki at am na ci ñoo xamante ni mën nañoo xam wala ñuy dégg am tox waaye mën nañ laa waatal ni dund nañ ba amuk njaboot te musuñoo janoo koo xamante ni dafa ŋàbb ab cigarette am di tox xanaa lu dul ku koy def da koy jaral mu làqatu ci làqatin bu metti woo xamante ni dem ba yegg ci sagal gu suñ boroom sagal Cheikh Abdou Lahad mbooleem li ñuy tere ci dëkk bii di Touba ñiy jëfandikoo am puun ñoo ci gën a sonn ndax njëg giñ koy jëndee dana seer bala ñu ko am daañ sonn bala ñu ko jëfandikoo daanu def lu nu mante seen kéemtalaay kattan ngir jëfandikoo ko te loolu liggéey yëpp Serigne Abdou Lahad la buñ ko war a sante beneen bi topp mooy tey jii bu ñuy xool boo demoon fu mel ni Mbakke Bawal booy dugg ci dëkk bi nga gis taabal yi ñuy jaayee am puun ni ñu mel ñu bari di ko ñaawlu te am na ak sant yàlla gu ci nekk goo xamante ni la fa nekk ci taabul buñ ko tasoon ci bitig yi ci dëkk bi nu mu war a mel kon bu fi tere yi nekkutoon mën naa am li ko jëlee fii nga xamante fi la gaaraas bu njëkk bi nekkoon jëlee ko fii ci sow jumaa ji di ko puus ba mu yegg Mbakke Bawal incha allahu rabbul alamin jamono lay xaar rek waaye dana ko puus ba mu gën a sori foofu yàlla nañ ko fekke te nun ñëpp itam ñu bokk ñi ciy liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bii beneen bi ci des muy loo xamante ni lu nit ñi war a bàyyi xel la ci dunduk sëriñ Abdou Lahad mooy gis-gis bi mu amoon ci Touba fi mu jëm ndax kat waxoon na fii ni fekke naa fii ci Touba bu nit gisee luy leer guddi day daw ni dama jommi fekke naa fii ci Touba aw nit ay donga taxawu jigéen juy sebet di xaar mu sebet ba noppi may leen sebetit ma ñu naan ndax ñàkkoom ndox mu metti jigéen ja naan leen de duma leen mën a may ndox mi yépp ndax lenn li dama koy wëggee sama jur tey jii dund nañ ba Touba am 4 fukki forage ak juróom benn
te naalal nañ ko fi yeneen ñett yoo xam ne fii ak màggal ak jàmm la war a sotte yàlla na fi sotte bu yooyee sotte muy 4 fukk ak juróom-ñeent ñu war ko méngale ak jamono bi nga xamante ne sëriñ Abdul Ahad ci jëm boppam moom moo ñu ko nettali nga xool itam diggante sëriñ Abdul Ahad ak transport nga xamante ni dem ak dikk sunu borom moo ko lëkkale ak ñun waaye taxawaay bi mu amoon ci transport di dem ak dikk dan cee war a jàngataate sëriñ Abdul Ahad ci jëmmi boppam li muy naal di ko liggéey day dafa mel ni dunduk boppam dongu taxut ndax ñun ñi fi gimmee ci ginnaawam tey settante lay jëfam war nañ cee mën a gisee ne ndek sëriñ Abdul Ahad lii de ba mu koy naal di ko taxawal de ak dundam dongu taxut wuteeg nun ñi nga xamante ne sunuy naal ak sunuy mébét ak sunuy yéene maanaam li ñuy wax projet yëpp weesuwul sunu dund ak sunu njaboot nga xool garage yi fi njëkk gannaaw bi mu fi jëlee garage bii nekkoon ci sowu jumaa bi da leen a daggal garage ca Daarul Manaan ñu di ko wax garage su Dakar dagg garage boobu Daara Jolof dagg garage boobu Daarul Muxti ba noppi door a dagg garage boobu Belal ba noppi tabaxal leen ko defal leen fa la fa war a dem ñetti garage yu njëkk yi su ma juumut 1986 la ko fa def garage bu Belal moo ci mujj 1988 la ko fa def te yëpp moo ko def ci xaalisu Serigne Touba te gannaaw boobaak léegi beneen garage sosuwaatu fi bu bees bu nekkul ci mbedd mi budul garage su Dakar bu bees bee nga xam ne si dañoo tëj garage Daaru Marnaan yóbbu ko fee nga xamante si ni moom mooy ca Devoye ca boori héliport te boo xoolee jamono bam ko fiy def xaqi xatan dëkk bi aajo woon na ko de waaye nañu xalaat bu ko fi Serigne Abdul Ahad defutoon ba tey jii ñu war koo soxla kon fu nu jëm beneen bi des mooy xoolal armeel yi ca Baqiya bam koy dagg booba armeel yii di Usnul Muhab nekk ci penkub jumaa ji feesagut waaye jamono yi muy yegg ci ba ñuy tegle ay néew ak di sulli ay yax di ko ber ci ruq bu fekkutoon Serigne Abdul Ahad daggal ñu armeel yu mel ni armeel yee nekk ca Baqiya nga xam ne daanaka 1 kilomètre carré la bu ko fi fekkutoon kon ñun waa Touba fu nu jëm loolu nag liñ ci war a déggee mooy war nañoo fexe waajal tamit barab yu toll noonu wala yu ko ëpp ndax ëllëg ndax kat bi Cheikh Abdul Ahad di toogaayu Serigne Touba booba day Touba li fi doon yeewoo ciw nit xaaju toona toll nii bim fiy jóge di wuy ji sunu borom li fi nekkoon ci limu doomu aadama tollut ni li fi nekk tey kon nañu bàyyi xel ne fii ak 20 fukki at fii ak fanweeri at fii ak 4 fukki at lim bi fi nekk tey di fi dund en 2025 ñuy wax naan mat nañ 1,5 million ñenn ñi di naatable naan mat nañ 2 millions nañu xalaat ne fii ak fanweeri at mën nañoo mat ci biir dëkk bi 5 millions te gannaaw ñii noppaloo wala ñii faatoo ci biir dëkk bii di Touba al Maxruusa fii leen leeni denc ñii faatoo ci biti itam te seeni xol nekk Touba kenn ku ci nekk da ngay mébét suma faatoo nañ ma denc Touba nga xam ne ñii faatoo ci biti ñu di leen fi denc ñoo ëpp fuuf ñi dëkk ci dëkk bi di fi faatoo ñu di leen fi denc kon loolu mat nañu taxawaat ci gis-gis Sëriñ Abdul Ahad boobu nun ci sofee boobu ëllëgee itam duñu yóbbee ñi ñëw sunu ginnaaw coono boo xamante ne ñun ñi ñu jiitu woon tegu ñu boobu coono loolu dañ ko war a jàngataate ci dundu Serigne Abdul Ahad nga ñëw nag ci njàng ak jàngale ndax daf daan faral di wax naan nabiyu mursal moo fiy jóg moom la yàlla sunu borom yemale ci dikku yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ca xajjatul widda keroog bi mu ko naan seen diine mat na kon yonant bu ñu soloo dootul wàcc waaye nag ku ñu yónni moom du ñàkk ci nit ñi ndax da daan wax naan képp koo xam si yaa ngi nekk ci bopp mbooloo naan dama ne ñu naan boo ko yëgee mursal nga boo ko yëgul mursal nga yelloo na nag ngay wax nit ñi lu leen mën a amal njariñ liñ ci mën a déggee mooy nit kat bala nga ko defar di ko yar mu jëm ci boromam faaw nga jàngal ko faaw nga yee ko mu door a tàmbalee naal université bii nga xamante si ni day wanewaat itam ni Serigne Abdul Ahad ay naalam da ko weesale woon dundi boppam ndax 1989 la fi jógee ba 2017 2018
sëriñ Mouhamadou Muntaxa di sët ci Cheikhuna Ahmadou Khadim di doom ci moom ndax sëriñ Basiru moom Cheikhul Khadim mooy waajuram di door a teg xeer wu njëkk nga xool diggante bi lu mu néew néew def na fanweeri at nga xamante ni kon ki naaloon liggéey booba dunduk boppam donc xalaatu ko woon loolu liñ ci war a déggee mooy moom xamoon na bu baax fi Tuubaa jëm noonu nag yàlla dañoo nattu dafa mel ni bàyyiwuñu xel fi Tuubaa jëm ak ndaw ñi fiy juddoo ni mu toll muy lu rëy lu ñu war a bàyyee xel sëñ Abdou Lahad ba noppi mu waajalal Cheikhuna Ahmadou Khadim kàggu gu rëy gii nga xamante ni moom la ñuy wax bibliothèque moom la ñuy wax bibliothèque bii nga xamante ni yàlla dogal na tey fi la ne nga xamante ni tey mbooleem lu jëm ci xam-xamu diine mbooleem téere bu nit jàpp ni waroo koo mën a am fii ci réew mi boo demee ci bibliothèque bii da nga ko fa fekk te yitte yu mag la ci defoon def ci alal ju bari bañ ko ba wut ab bibliothécaire boo xamante ni bii mu ko defaree ba noppi ba fàggu téere yi ñëw dafa wut ab bibliothécaire bàyyi ko fi mu yor bibliothèque bi ndax kat dafa tànnoon nit koo xam ni kat man na li ñu koy sant te jàng na ko bokkutoon ñi nga xamante ne day jël mbir dénk ko xaritam boppam déedéet da daan jël mbir dénk ko xaritam mbir moom lu mu mën a doon boo koy dénk ko ki ko man rek ndax mbir ka ko mën a ko moom loola da ngay gis ne Serigne Abdou Lahad jàngale na ko ci doxalin woowu nga xamante ni doxale na ko ci bibliothèque bii ñuy wax Daaray Kaamil nga gisaat nag gestion bi nga xamante ni yore woon na ko Touba ak li ñuy wax yàkkali Touba ak yaatal Touba ak yaatal taalibi Serigne Touba yi ba ñu mën a dikk peupler Touba ndax kat makkatal mukarrama gi ñuy roy ak gi ñuy méngaleeg Touba ba ko sun borom joxe ndigal sunu maam Ibrahima alayhi salaam mu sanc ko nañu xam ne sunu maam Haajara la ko sanc loon doonoon jaamu saarata boo xam ne jigéen ju ñuul la woon ak doomam ju ndaw ji ñuy wax Ismaayila moo ne day ñoom ñooña ba ñu nekk ca makkatal mukarrama sunu maam Ibrahima di leen fa bàyyi di dem baytul muqaddas nañu xam ne teenu zam-zam dong la ñu amoon zam-zam dong la ñu amoon ci luñ mën a dundee mbooleem wërsëg bi ci topp yëpp sun borom a ngi leen ko jaaral ci zam-zam nun nag sun borom dañoo dimbali ba Touba al mahrusa bi ko Cheikhuna Ahmadul Xadim sanceeg léegi am nañ aynu rahmati waaye am nañ mbooloo mu dogu am nañ mbooloo mu rëyite am nañ mbooloo mu am pas-pas lenn rek mooy li ñuy gàllankoor mooy ak nosewu googu nag buñ ci suñ borom dimbale bu baax lañu Serigne Abdou Lahad doon wammat Cheikhuna Ahmadou Khadim doon ñu ci wammat njabootu Cheikhuna Ahmadou Khadim gépp duñ ci wammat suñ borom danañ ci defal tawfiix ndax keroog ba mu jugee di laajte ni damay song liggéey boo xam ne milliard ak genn wàll laa ci war a def te xaalis bi maa ngi ko soxla ci weer defe naa lu jiitu muy mat fukki fan alal ja dajee nañ ko ci jamono bu méttee métti kon nag Cheikh Abdou Lahad yàlla nañu yàlla dolli ko ay xéewal dolli ko ay maqaama dolli ko ay daraja waaye Tuubaa gii ak suuf si du fàtte mukk Cheikh Abdou Lahad ndaw ñi fi judd ci ginnaawam ku ci xelu doo fàtte Cheikh Abdou Lahad mag ñi dundandoo woon ak moom xamoon Tuubaa gu njëkk ga ak Tuubaa gu mujj gi ku ci xelu doo fàtte Cheikh Abdou Lahad képp ku fi ñëwati itam ba saati taxaw foo mën a jaar boo xeloo wóoroo fàtte Cheikh Abdou Lahad kon nag yàlla nañu ko suñu borom doole fay te yàlla na yàlla doole sàmm ak njabootam te yàlla na yàlla doole mottali ko mbooleem ay naalam ak ay mébétam ñuy ñaanalal baax Serigne Mouhamadou Mountakha yàlla na ko suñu borom doole yàggal te dooli ko ak wér te dooli ko dund te dooli ko kattan moom Serigne Amdi Khady Fall di maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf tey jii ñuy ñaan suñu borom yàlla na saxal istixaamatu ak ijaabatu ak makaarimul axlaax ak jàmm ak xéewal ak juboo ak bennoo ak jariñu ak jariñe ci njabootu Cheikhuna Ahmadou Khadim gi moo xam njabootu deret la moo xam njabootu xol la wala njabootu ruu di ñaan sunu borom gépp noyyi gu ñu mujjee noyyi yal nañu suñu borom def ay muslim xaqan gën ñoo def ay murid saadix te dolli ñu bëgg Cheikhuna Ahmadou Khadim bëgg am njariñ tey ñaan sunu borom mu musal ñu ci waruk àdduna ak alaxira te musal ñu tam ci yàquleeg àdduna ak alaxira yal na sunu borom boole musal ñu ñun ñëpp ci dund gu gàtt ak deegu ñaaw
ak musiba ak bale yëpp yàlla nañ suñ borom dollee musal di ñaan barab bii di Tuuba al Maxruusa yàlla na ko suñ borom dollee aaral borom comme na ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam diggee woon ba mu jaayanteeg moom ca weeru koor googa mu ne ko woon contrat bi de suñ borom nangu na ko waaye fii yaa ngi ci sa dëkk bii de suñ borom du la fi teg dara loola naqare ndax yàlla aaral na ko yàlla nañu suñ borom dugal ci biir kaaraange googu dugal ci sunu njaboot dugal ci sunu meññant te defal ñu nun ñëpp dund